Bismillahirrahmanirrahim. Suñu bokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu. Bismillahirrahmanirrahim. Suñu bokk téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan rajo Dunia Vision ñu ngi am mbégte lool jàkkaarloo ak yéen fii ci rajo Dunia Vision RDV Excaf Télécom am mbégte gannaaw bi fii Cheikh Ahmad Bamba Faye jógee dikk leen li gën a fës ci xibaar yi ñu am nu ñuy tàmbalee muy journaux yi nga xamante ni mooy sport di seen café presse magazine ñu dem ak journal bi di Stade mu ngi ñuy wax ne kii di Sadio Mané absence am ci li nga xamante ni mooy 11 type bu FIFA boobu ñu amaloon démb nekk na lu xaw a jaaxal ñu bëri ba ñu tuddee ko absence scandaleuse de Sadio Mané ci équipe type FIFA 2019 loolu Stade fësal na ko. Stade dikk na également ci bés 2019 bi nga xamante ni kii di Lionel Messi moo ko jël ci kaw kii di Van Dijk ak Cristiano Ronaldo loolu moo li gën a fës ci Stade journal bi di Record moom tamit dikk na ci daal di mettre à sa une ki nga xamante ni mooy Lionel Messi xamal ñu ne moom moo gàddu mbir mi jiitu na Van Dijk Sadio Mané ak Salah moom dañ leen a génne ci équipe type bi loolu nekk lu xaw a jaaxal ñu bëre Lionel Messi moom Sadio Mané la voté woon comme meilleur joueur naka noonu Aliou Cissé ak Cheikh Kouyaté ak ñu bëri sax ñeneen ñoo xamante ni ràññee nañ leen ku mel ni Eden Hazard aussi Sadio Mané la voté woon Samuel Eto'o moom li mu wax leer na Sadio Mané ak Mohamed Salah ñooy les meilleurs donc moom noonu la wax naka noonu ñi nga xamante ni ñooy équipe nationale bu Sénégal war a jàkkaarloo ak bu Brésil ñu ngi laaj fële lundi 7 octobre kan mooy remplacer Moussa Konaté ñu dem ci sunu lamb def ñu wax ne staffu Balla Gaye 2 mu ngi rejeté kii di Eumeu Sène d'accord ñu pour li nga xamante ni mooy troisième choc bi Eumeu pare na waaye ñoom waa staffu Balla Gaye ànduñu ci loolu ki nga xamante ni moo di journal bi sunu làmb xamal sunu làmb di ñu wax aussi saison 2019-2020 bëri na ay promoteur ñu mel ni Pape Abdou Fall ak ñu mu àndal ñu ngi def ay ñaxtu jëmale ko ci gestion mbir mi ñu dem ci direct info mu ngi nii délégation pôle urbain bu Diamniadio ci la xëy wax ñu la fa nekk yëpp ci souci ci problème ne parc industriel Diamniadio bi ay logo moo fa ëpp logo yi ëpp entreprise yi wax ne appartement yi ak villa yi fa ne daanaka dafay servir rek ci li nga xamante ne mooy ay tournage yu série wala téléfilm plutôt comme ay Pod et Marichou maîtresse d'un homme marié loolu direct info moo ko fësal wax ñu ne deuxième université de Dakar université Amadou Mokhtar Mbow bi ñu annoncé woon pareegul Diamniadio du mel ni Dubaï comme ni ñu ko doon xalaatee wala ni ñu ko doon njortee réseau ak assainissement ba fa ne ak voirie secondaire daanaka baaxul taxawul pôle urbain ba ñu wax ni mënul dalal ñi nga xamante ni ñoo fa war a dëkk ci wàllu habitat loolu fës na donc ñu wax ni fast track bi moom daanaka yéex na lool mooy li gën a fës ci direct info journal bii di Soleil moom dafa dikk ci Fonds monétaire international di FMI bi nga xamante ni wax na ne mission d'évaluation bi ñu doon amal fii ci Sénégal daanaka jeex na li ci nekk nag mooy FMI moom dafa certifier bonne tenue de l'économie sénégalaise loolu la Soleil fësal wax ko à sa une ne kii di Corinne Delechat moom daanaka annoncé na taux de croissance bu 7% entre 2020 ak 2021 journal enquête dafay dikk ci FMI boobu justement nga xamante ne mu ngi wax redressement finance publique ñu ne FMI proposé na programme triennal bu bees boo xamante ni accompagnement la sans soutien financier ñu ne état bi FMI sant na ko mu fay bor yi mu ameel entreprise yi te wàññi li muy dépensé moom jëmale ko ci boppam maanaam train de vie de l'État FMI wax na ne loi de finance
pour 2020 dafa war a réaliste dafa war a nekk maanaam lu ñu gérer ci nu mu gën a yemamaayee nu mu gën a jekkee Cosmos ci wàllu hydrocarbure découvrir na gisement de gaz bu bees loolu la ñu fësal ci journal bii di enquête incendie boobu nga xamante ni am na ci installation SAR ya fële ca Dalifort ñu daal ne sàggante daal moo jur lu ni mel ci seen benn pipeline ñu tuddee ko début de feu Taïb Socé libre na Frédéric Boujan di entraîneur équipe nationale handball moom jigéen yi wax ne dafa bëgg a jël ticket bi nga xamante ni moo ko war a jëmale fële ca JO olympique yu 2020 populaire wala Vox Populi plutôt Vox Populi mu ngi wax ne FMI ci la dikkaat comme journaux yu bëri wax ne FMI mu ngi wax état bi mu fay ay borom te dëggal li nga xamante ni mooy prix yi maanaam établir vérité des prix maanaam def leeral wala wax dëgg bi ci li nga xamante ni moom la ñuy dugal ci njënd mi ak ci njaay mi taux de croissance ñu wax 6,8% en 2020 7% en 2021 6 moo nekkoon ci 2019 bi incendie bi am fële ci pipeline bu Dalifort démb SAR moom mu ngi wax ne mbir mi responsabilité terre bi la donc SAR moom terre bi la jiñ mbir mi ci seen chantier yooyu Abdourahmane Sow bu COS M23 mu ngi wax ci éventuel 3e mandat bu président Macky Sall di xamle ne bu fekkee ni loolu objectif la ci moom day wax ne loolu xaru la ndax kii di président Macky Sall bett na Sénégal yi ci taxawaay ci lu bare loo xamante ni lu doy waar lu gênant lu ni mel moom bis bu ko xalaatee rek dina gis lu jàkkaarloog moom noonu la ko tënkee une première journée sans commerce mitigé mot d'ordre grève boo nga xamante ni association commerçant yi taxawal nañ ko bari na ñu ko topp nag loolu fësal nañ ko wante ñu ne am na aussi ñu ko topp mais ñiy topp daanaka ñoo ëpp reprise travaux Assane Diouf kii di Jacques Bauer wax nañu ne arrêté na li nga xamante ni mooy bloqué na chinois yi ci chantier boobu maanaam préfet bi sous préfet Dakar Plateau di Djibi Diallo moom moo bloqué travaux yooyu loolu mooy li gën a fës ci Vox Populi laas dikk na ci FMI moom tamit bi nga xamante ni mu ngi pressé Sénégal ci train de vie bi nga xamante ni dañu gis ne dafa élevé trop Idrissa Diallo di maire Dalifort mu ngi wax ne SAR dafay wax lu ko neex ci mbir moom mu nga xamante ni moo di lakk bi am ci seen pipeline boobu foofu démb ci Dalifort ñi nga xamante ni dañoo nekk ay maton maanaam ñi liggéey ci garde pénitentiaire yi fële ñu ngi jàkkaarloog seen yenn mbokk garde pénitentiaire yi ñu wax ne dañoo dem à la retraite ñu déloger leen génn leen ci seen daanaka humilier leen ay anciens collègues noonu lañ ko waxee ci journal bi di L'As boobu nga xamante ni mu ngi wax ne Macky Sall ci kanamu ay militants am fële ca États-Unis mu ngi wax ne xamul quand est-ce que la prochaine élection yi di am loolu wax na ko ci kanamu ay militants appel à la rébellion ci armée bi militaire boo xamante ni un ancien militaire mu ngi jaxase internet bi noonu lañ ko fësal ci L'As meilleur joueur FIFA 11 type ñu tuddee ko face de l'année mooy li gën a fës ci L'As journal bi di quotidien le quotidien mu ngi wax ne gestion finance publique moom tamit ci la dëkk FMI dem na au fond maanaam dem na ba mu sës ci wàllu évaluation di wax ne nañ arrêté subvention yi ci carburant bi te wàññi dépense su état bi noonu la ko fësalee Ndiaga Sylla di expert électoral mu ngi xam ne ci dialogue politique bi ne mënuñu espérer consensus bi ñu amoon en 92 moom loolu la fësal 6 mesures pour xale yi jóge ci mbedd mi moo jëm ci wàllu errance ak mendicité bi am ci Sénégal xale yi taxawaalu ci mbedd mi loolu am na nu ko quotidien fësale wax ne fële ca Grand Tortue Cosmos gisaat na gaz fii ci Sénégal journal bii di Libération moom dafa mu ngi toujours ci série boobu mu nekk mooy mbiru drogue bi nga xamante ni daf koy topp wax ne drogue bi nga xamante ni jëlee nañ ko fële ca port
ñu tuddee ko soustraction frauduleuse OCRTIS moom teg na loxo ci ki nga xamante ni moom ñu tuddee woon capot ñu tuddee ko Malick Thiandoum bokkul ak Malick Thiandoum journaliste wax nañu def na prison ñaari yoon pour trafic de stupéfiants Libération dikkaat na également ci li nga xamante ni mooy finance publique yi moom Libération contrairement ak yeneen journaux yi dafa ne FMI mu ngi tàccu Sénégal daal di fësal nataalu Abdoulaye Daouda Diallo gestion des finances publiques quotidien aussi dikkaat na ci wax nañ ko sànq l'observateur mu ngi dikk ci li nga xamante ni moo jëm ci retour aux affaires de la République ki nga xamante ni moo di Thierno Lo ñu wax ni Macky Sall doolelaat na ko ginnaaw bi mu ko defee PCA ci mbiru terre bi ñu wax ne indiwaat nañ ko au devant de la scène li nga xamante ni mooy deal bi am diggante FMI ak Sénégal wax nañu ne instrument ci wàllu instrument de coordination des politiques wax nañu ne li nga xamante ni mooy FMI digganteem ak Sénégal am na deal bu bees noonu la ko l'observateur tuddee l'observateur dikk na ci ñi nga xamante ni ñooy famille boobu ñu wax ne dañuy supposé dafa am benn supposé dragon bu nekk Guédiawaye soi-disant entre guillemets bu ñu wax ne ñu ngi dëkk ak moom famille boobu di wax ne calvaire ci jafe-jafe la ñu nekk l'observateur fësal na ko ñu daal di fësal également l'histoire sulfureuse de Ndiaye Dragon maanaam Ndiaye moom nga xamante ni moo nettaloon mbir mi wax ne dragon lay dégg wala lay gis ci wàllu riir Taïb Socé nee na moom bàyyi na lépp gannaaw jublu ci liggéeyam loolu ci lay taxaw fi mu nekk nii Balla Gaye Eumeu Sène l'impossible revanche maanaam mënatu la ne bu ñu dégloo staffu Balla Gaye enquête aussi ci fële ca Touba ci liggéeyu charrette yi l'observateur def na ko mu nekk à la une les échos dikk na ci wàllu FMI également bi ñu wax ne dafa mel ni kuy tagg Sénégal noonu la ko les échos waxee comme Libération ne FMI mu ngi wax ne émergence bi mu ngi nekk ci yoon bi mu ngi nekk à portée croissance bi dina jóge ci 6% en 2019 dem ci 7 en 2021 ñu wax ne nag la bonne mesure maanaam li gouvernement bi war a taxaw dëgg mooy fay secteur privé bi secteur privé bi nga xamante ni dina jot li nga xamante ni moom la ko état bi amel à partir de 2021 bu ñu sukkandikoo ci loolu nga xamante ni FMI fësal na ko kii di Youssou Touré moo nekk à la une de journal bi di Les Échos moom wax na ne silence léeg-léeg dafa baax donc noppi ne pataaral léeg-léeg dafay baax loolu la fësal ni daal 2012 wala avant 2012 ñoom bokkoon nañ ci ñi doon xeexal Macky Sall ci xeex boo xamante ni ñi ci jiitu la ñoom la woon te ñu bëri ñemewuñ ko woon ensuite am na ñeent ba juróom ministre yoo xamante ni moom daanaka ci gouvernement bés bi xamu leen Alioune Sarr moom mu ngi dikk ci mbiru gestion làmb ji wax ne dootuñu nangu ñetti contrôle raté ci wàllu antidopage ko mbër mu ko ci def rek dañu lay génne ci mbir mi wax na également ci mbiru sëriñ si wax ci mbiru accident bu fekkee am na ci làmb ji dinañ situer responsabilité yi wax na ne aussi dootuñu nangu ñooñu nga xamante ni dañuy kagulewu nekk ci làmb ji ensuite nekk ci làmb ji duré 4 heures ba 5 heures loolu tam war nañ ci xalaat fësal na ko ci journal bi di Les Échos ñu jeexalee ak Dakar Time ak Source A L'Évidence ak Tribune Dakar Time nee na Sénégal daanaka producteur de gaz la découverte yu bees yu am fële ci Kayar 2 américains yi nga xam ne ñoo nekk Cosmos ñoom ñoo ko fësal wax ne Sénégal producteur de gaz la finalement bu mag Source A moom dikk na ci kii di El Hadj Malick Gaye ñu wax ne mooy directeur u AGETIP wax ne dépense bu bëri daal bu am foofu ca société ba salaire mu ngi woon ci 1 million nangam léegi salaire mu ngi ci 4 millions ba 7 millions loolu Source A fësal na ko Source A dikk na ci armée française bi nga xamante ni mu ngi xajal aéroport militaire bi yankis yi américains yi daal di jublu fële ci AIBD nga xamante ni dañu wax ne dafa nar a tabax ñoom armée française piste 4 kilomètres Source A mu ngi wax nag mu ngi gëstu lan moo làqu ci loolu
kii di Kona ñu wax ne CNG bi daf ko boolewul ci bilan saison bi moom nee na daf leen jiiñ tuuma ne ay borom yi njuuj njaat lañu ñu waxee ko noonu ay sàcc lañu la wax waa CNG ki ko wax mooy Kona ci journal bii di Source A. L'évidence moom dikk na ci Serigne Ahmad Mbacké mi wax ne ci réalisation Massalikul Jinaan Serigne Bass dafa juum ci contribution Ablaye Sylla moom Serigne Ahmad Mbacké moo wax lu ni mel ne xaalis tax na mu humilier xalif bi fi nekkoon waxal ko lu amul lool nag Serigne Ahmad Mbacké moo ko wax ci journal bi di L'Évidence. Taïb Socé libre na Sori Kaba ñu wax fële ci commune de Fatick ne dañ ko taxé d'imposteur loolu mooy li gën a fës ci journal bi di L'Évidence. L'Évidence dikk na également ci groupe Excaf Télécom wax ne ñu ngi ci ñeenti weer yoo xamante ne amuñu salaire travailleurs yi wala boog ña nekk foofu ci groupe Excaf Télécom ñu ngay ñaxtu. L'Évidence moo ko fësal ci à sa une. Journal bii di Tribune nag moom la ñuy jeexale la Tribune mu ngi nii. La Tribune wax na ne coopération économique bu Sénégal ñetti ponk piqûre yi nga xamante ni wala injection FMI def na ko muy paiement dette intérieure bi récupération impayés fiscaux yi ak respect engagement gouvernement bi yi nga xamante ni jëloon na ko ci ñi mu ko seqal ñëpp loolu fës na ci journal bi di La Tribune dikk na également ci Taïb Socé mi nga xamante ni mu ngi sant Iran Ndaw di wax ne miracle la ci 16 jours rek 15 jours ak lu teg ak benn ñu daal di ne am nañu 100 millions yu ko permettre mu daal di génn loolu mu ngi ciy sant yàlla. Incendie bi am fële ca Dalifort ñu wax ne ñu ngi pointer du doigt terre bi loolu la Sarr fësal. Macky Sall ñuy laaj ndax dina ñeme ñi nga xamante ni nanguñu fay seeni bor fële ca DER ba ñu jàpp leen kaso loolu mooy li fi gënoon fës ci tey Café Presse sunu gan nag dañu ko xaw a raté du ñàkk ñu am ko suba incha allah ñu di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.